Baara Ndiaye téereb sunu borom bii yàllaa ko bind te du caaxaan yàlla na ma alak. non nii nga def nan def. yan réaction nga ñuy wax. te lii nag bu ko mënee def moo ma gën a. ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Diagne. Serigne Touba moo wax ne ad-durru wa nafi mina rahmaani laysa mina bidaani wa soodaan. Sëñ Touba nee na. Sëñ Touba nee na. njariñ ak lor du jóge ci ku weex te du jóge ci ku ñuul ci yàlla buur bi rek lay jóge. nun mën nañoo def lu ne ci àddina waaye sëñ Touba lañ yemalewul ak dara te murit daanaka du tooñ fi mu ne xale yi nga gis duñu tooñ ñii jënd jëmm lañ gëm muy sëñ Touba boo ko gëmul maandu ci sëñ bi neexu la taxaw nga wax ko publiquement bu ko tudd bañ nañ ko ba dañ ne chrétiens yi ñu dëkkal te bokkuñoo ak ñoom diine sax dañ ne na nga doxal maslaa sa diggante ak ñoom Senghor catholique la woon bu mësaana wax ne sama baay Fallu ba tey jii murit boo gis mi ngi ëmbal Senghor relation ak sëñ Fallu murit yëpp ñi ngi ëmbal président Abdou Diouf relation ak sëñ Touba sëñ Ablaat murit yëpp ñi ngi ëmbal président Ablaye Wade relation ak Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou gi président Macky Sall mi fi jóge sëñ Maodo ngi nii lii lañ doog a bokk maa ngi moom tey musu budul sëñ Touba moom da ko doon jàppale man musuma voteel Macky Sall bu amee yàlla ma gisanteeg sëñ Touba. dëgg la si kuut dëgg la. dégg nañ ci lu ne. waaw non mais sëñ bi. sëriñ bi xamal la damay résumé. ñu en kay parce que ñii ñu tere lii. waa état la nan ñu waxam. sëriñ bi li may wax. ma ñëw ci président bi fi nekk. barke Cheikh Ahmad Bamba keroog bi mu raamalee sëñ Saliou sëñ Mountakha man laa ko def sama xol. man uma problème ñun du ay politiciens sëñ bi taxawal sëñ Modou waaw lii mënuñu koo liggéey ba fii di résumé yow nga wax li lañ wax te doo bàyyi keneen mu wax li ko ñor yow dama laa jox respect depuis non wa du question mais addina lañ ne lii ñi ñu ko tere yaa ngi en direct Sénégal président bii fi ne keroog bi mu ñëwee sumi ay dàllam warmaal sëñ Touba mais man ci laa ko def sama xol ak maan ñu bari ñu def ko sunu xol mais lan la ñuy jëlee fal koo xam ne moom moo ne bëggul sëñ Touba ñoom ñoo gën a bañ sëñ Touba ñëpp ñoom ñoo ñu wax man loolu man moom kii wax ne man xam nga kan laa mën a wax ne sëñ bi moo bañ sëñ Touba ki taxaw ne defuma ko sama xol mais man foogoon naa ni Sénégal ko bañ sëñ Touba fanaanu fi man foogoon naa ni fanaanu fi sëriñ bi li mu def man maa dem ba ñi fi taxaw ñëpp maa ci dem gamoo haataaniyal xanaanu min kaydi man ala wa saara kanaaru xilli lil bahri maa yomba man maa dem ba un forêt verte fa mu taxawoon naan raditu ani baaxi wa an xayri xalqihi wa fii matxihi jawastu kaaban wa asaan maa dem fu mu bind rum naa sukkuuri les yi bin kaafi mag noonu boo demee Gabon boo dellu see doo wax dara sëñ Touba kookoy góor moom dong tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan magi Cerno ma Samba wa Sidi Gaawaan bàyyi Basiru ak Baara wa Abdourahman may mun ak Fatija wa Abdourahman bàyyi ko sëñ Tubaay góor ki muy waxal foofu mu daan sëñ Tuba lay waxal Ahmadou Khadim du morom Ahmadou lay waxal ñii di politique nañ yem seen politique te bàyyi sëñ Tuba wallahi sëñ Tuba du morom ku ko ci bawul moo leen fal sëñ Tuba leen fal mooy fal Mamor yoonu géej gi wax na am leneen lu ma bëgg a wax waaw mais sëñ ma sayit may ma waaw bu ma eggalee nga wax bu ma àggalee nga wax alxuraan bi dafa ni yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azaabin aliim tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum zaalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun amaan na aaya bu ne ca Baqara xam nga lu mu wax
yaa ayyuhan naasu ñi gëm la wax u'budu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min xablakum la'allakum tattaqun allazi jaxala lakum arda fil asana wa samaa binaan wan sala mina samaraay risqan lakum fala taja'alu lillahi andaadum wa antum ta'lamun. téere bi damay waxtaan Sëñ Tuubaa ci safar gi ci boo maraîcher nit riir daanu jox ma ko addiye kon lew na ma maa waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba am ko boobu ba tey génnut dama koo teg fenn di ko parfum ki tax ma génne ko mooy ku ma sosol te nag alxuraan day atte Baara Ndiaye moo wax ne dama koo woo doon ko wax ci kenn ma bëgg téere bi atte ma su fekkee pàkk bii rek nit waru fee wax lu am waaw mais ankay may leen nawloo wu ma ko dinaa ko nawloo sax xaaral dinaa ko nawloo xam nga lu tax xam nga lu tax dinaa ko nawloo nee na taalibi Sëñ Tuubaa la te man bu nee na taalibi Sëñ Tuubaa la te doomu aadama la te sénégalais la te duma ko wax lu ñaaw bu fekkee li mu wax am na yàlla na ma téere bi alak bu fekkee mës naa koo woo. nee na yaa ko woo téléphone. Ceddo Murit benn yoon laa mës a wax ak moom. téléphone waa déglu ma Ceddo benn yoon laa mës waa déglu ma Ceddo benn yoon laa mës a wax ak moom téléphone. benn yoon laa mës a wax ak Ceddo téléphone waxtaan ci télé bi ba génn mu ne ma soxna su tudd Borso maay laaj sa numéro ba am ko Ceddo ne ma da lay jox addiya Sëñ Tuubaa Ceddo dañuy daje mu bëgg ma mu bëgg ko ngir Sëñ Tuubaa mais mosuñoo bokk jotaay. loolu am na sëñ Xaadim Buso daf may dimbali ngir Sëñ Tuubaa waaye dama ne bu fekkee mës naa koo woo wax ko mbirum Omar Diagne Baara Ndiaye téereb sunu borom bii yàllaa ko bind te du caaxaan yàlla na ma alak. nii nga def nan def. yan réaction nga ñuy wax ci jëwriñ bu ko mënee def moo ma gën a. nga jege loolu jëwriñ. yan réaction la jëwriñ Mbacke yu gannaaw bi nga xamante ni moo jiite murid yi nekk Ndakaaru yëpp. réaction la jëwriñ Mbacke yu gannaaw bi mu jiitee murid yi nekk Ndakaaru yëpp ci lii nga xamante ni moom la Cheikh Bara Mbacke yu taalibe Serigne Touba la attention. dara ci la bokk. yaa ngi may dégg may ma tuuti taalibe Serigne Touba la bu Sëñ Touba wóolu jox ko liggéey bi muy sama kilifa lii may def su ma ko teree woon ma bakku. kon ku ci ànd la. nga ne non du ma ne ànd na ci parce que jokkoo ma ak moom téléphone du ma ne àndu ci mais dama ne taalibe Serigne Touba bu dëggal la. yow da nga war a jóg ngir murid yi. baas bii ku ko mën a baas dindi lu mat 15 millions de murid yi nan gàmm kenn fekk ko ci défendre ma ko de. murid la. waaye man taalibe Serigne Touba du ma ko jënd dara. da nga am cër Sëñ Touba boo xam ne boo jóg doo jóg ngir kenn da nga. jëwriñ murid la de.